Dignité Family TV maison de production boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos di ci def 100% cinéma. Yeah les gars, Dignité Family TV forever à vous. Cinéma 100%, tous les matières audiovisuelles en 100%. Allez les gars, boum. Si jàmm. jàmm rek alhamdulilah. naka koor gi. maa ngi ci kaw. c'est sûr. certain. waaw. macha allah maa ngi ci kaw. sax yow est-ce que yaa ngi woor. lu tax ma koy laaj. non yéen booy jigéen ñi yéen bëri ay caprice ak tappale de. surtout weeru koor bu ñëwee nag. non feebar yi commencé génn fii la Khadija doo comprendre daal. non man moom pour l'instant. macha allah xanaa kay. nga ñaanal ma rek seetaane bañ maa dugg ma jekkali koor gi ci jàmm. maa xam ne Iblis daf fi am ay doom ci des fois da leen di yebal ñu ñëw détourné la. est-ce que nekkul yéen a bëgg doon nag doomu Iblis. man Fatima laa tudd Fatima Zahra. xam nga man Fatima Zahra ak Iblis moom nii lañ def. waaw. baax na. damay ragal daal console mbaxal bi mooy loolu. non mbaxal bi dama koy aj affaire ko rek ma mbaxal lu neex. waaw incha allah. kon baax na. bu yeboon nag ngeen profité de. waaw. weeru koor gi yéen a gën a xam ne weeru promotion la. te benn yoon la si at bi. waaw yow bu profité nag def si lu baax mën a jege suñu borom. ndax promotion la de. ñëpp xam nañ ni weeru koor moom suñu borom moo koy fayal boppam waaw. loolu moom dëgg la mais profité moom muy jigéen muy góor ñun ñëpp ci war a profité moom. waaw mais yéen a si ëpp avantage. bon. waaw. xam ko. yéen a si war a gën a marqué seen point nag. waaw. yéen jaamu yàlla ak ku leen rey ngeen yemale yéen jigéen ñi. weeru koor moom c'est pour tout le monde. yàlla waxul jigéen ñi jigéen góor lee déedéet. c'est pour nous tous ñun ñëpp ci war a profité. avantage yi ci jàmm bu baax. maa ngi ci jàmm alhamdulilah. mais bëggoon naa nag ñu waxtaan. ba jàmm. jàmm la du jàmm. à propos sa ñaari nijaay yooyu noonu. ak xaw ma nijaay ñoxo. waaw. luñ def. wala luñ defati. fan yii samay 18 la ñuy dugg. 18 jàmm. samay 18. gaayo ba. ñaa ñooñu daal. benn booy bi ñu naan nen. te sax tuddul nen da leen di gëmloo nen rek mais ay da la tudd. mooy gën bu mool boobu noonu dëkk fee ci koñ ba. waaw. sama boy la. da ngay jël. foo nekk. non attends man am na lu ma rëcc. kon yow ni ngay seetla di séeréer di yàlla nee na di weeru ko kon yow da ngay jël ci booy. lu ñuy def loolu daal dañuy jël si booy. macha allah ndax si la bokk. dëgg la kay. donc sama booy la te maa moom yàgg na di dund lu neex. waaw mais si ñaari nijaay yi kenn xamuñu fuñ sokkee ko wala fuñ jugee naan yee yaay dañ ma koy yàqal loolu moom duma ko seetaan. léegi yow est-ce que sa cuk sa wax na leen ni yow da nga koy jël. wax na leen ko mais ñooñu. ñoo nekk ñi nga xam ne ay paa yu ñàkk jom lañu. yaa ma gën a xam ay mag lañ xam nañ li ñuy def ils sont responsables. xam naa si dara de. ku ma si njëkk a tànc moom. di nga rëcc loo doon juddoo. ay tànc tamit. bon xanaa ci koor gi tamit. del baale rek yow. baale. boo jekkoo del baale xanaa du yaa fi jóge waaraate yàlla nee na niñ baalante. mais loolu yëpp dëgg la mais mag da ngay def yi fi mag. buñ nekk ak boy bi ñu teg suñu projet ma koy waaj a takk. sérieux kon yow ka foo. man duloon naa la kuy café soxor laa yaa ngi bëgg a neex nag. dëgg la. boy bi daal sama cub su la. si ñaari nijaay yooyu. nañ ko bàyyi tout tranquillement buñ bëggee jàmm.
yow fu mu nekk nii daal xale bi daa yóbbu soxla Fatou. bon romb na ko laa la wax sant bi jàpp na sama coppati mu yàgg. oh c'est l'amour c'est l'amour. oh c'est l'amour sax yow xamoo l'amour. man kay xamu ko vraiment mineur laa mineur. waaw gis nga moo tax nag en tout cas daal wax la ñoom. incha allah. dana ci yàlla def jàmm rek li gën rek. bu yeboo nañ sori sama semaine bi waaw. buñ bëggulee teel a dem enfer. enfer benn bi. men nañ sori sama semaine. waaw nañ ci yàlla bu dee say nijaay rek. ah wax leen ko. loxoom moom sama nijaay la moom. waaw kon waxal ak ñoom bu dee bëggoo leen ñàkk nag. ani jarba da war ne nijaay bàyyi doxaan yow loolu tam c'est nekkul a dëgg tamit. waaw mais nijaay bu defee lu dul yoon nag. da nga koy wax. dëgg la réew naa bokkoon ñu loolu la ñuy wax. ak loo réew dëgg bu jotee dañ koy wax. ah baax na. doo faral di dégg ñu naan dëgg puso bu leer la xale da koy for mag da koy for. mais loolu dañ koy wax mais gëmuñu ko. mais yow leer na la xam nga ni sa nijaay duñ nekkee si koñ bi du dëgg du yoon. baax na. waaw kon nag da nga leen koy wax bu dee bëgg nga leen ndax man moom xam naa ne moom sama kii ne jaral na ma lu ne. waaw en tout cas bu ma ko nar a xañ moom mun naa see jël sax sa bakkan. en tout cas man xaw ma keneen ki de borom yéen gudd yi mais nijaay ñu xar ma wóolu naa ko. sama avertissement nag benn yoon lay doon. weesoo benn boobu buñ jëlulee say décision man dinaa jël samay décision ferme loolu la. incha allah yàlla baax na. te ku si bañ nag ku si bañ laa la wax de. ku si bañ. ñàkk say ñaari nenu baxal ak benn kilo mburu bi na nga sori sama sër. pas le gros mot. non loolu. on est au mois de Ramadan. non de question gros mot. Ah oui, so guys, n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne YouTube Dignité Family. à base am solo. Oui. mooy nañu xaar ci plateforme yi. Inch'Allah. ñoo ngi TikTok. Kale leen ko. Instagram. ñoo ngi YouTube. Yes. Facebook. Sur toutes les plateformes. Bien. xaar leen ñu gars yi. Merci beaucoup. am solo la fa xale yi di def.